caddi nag mooy fi nga xam ne ci la ñuy daje saa su ne xéewlu ndax daanaka lu ñu doxati rek ci kanam tuuti day dem guddi waaye muy caravane boo xam ni murit yaa ngi fi yëg sëñ Tuubaa bu baax a baax buñ doxee tuuti di nga gis ndox muy xel nit ñi di ci xéewlu di ko barkeeloo loolu nag li tax mooy dëkk bi yëpp buñ ko fàttewut kenn képp a tax noo ngi ci barab boo xam ni ahlu badrin kiram miin na ko ndax kenn lañ fi daan fekk kooku nag mooy Cheikh Ahmad Bamba. jërëjëfati ba tey noo ngi ci taxaw ak sëñ Xaasim nga xam ne moo yoroon séjour yeeg nangam ak yooyu sëñ Xaasim caravane bi ana noo ko gisee ren ci yokkute waaye noo ko gisee tey ci murid yi pas-pas bi ñu am sëñ Tuubaa nga xam ne koo gis mi ngi jooy ñi taluñoo lekk taluñoo naan mu mel ni ñu ngi dund Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal ak désintéressement noo ko gis. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Mame Mor Mbaye ñu ngi lay nuyu te di la ziare di nuyu waa Tawfekh Production di nuyu aussi waa Touba TV di nuyu mboolem àdduna bi yëpp di wax ne comme ni ko muur yi dundee rek maanaam mbégte coono beeg maanaam ak liggéey bi lépp li muy rëy ak li muy metti sëñu ñu ko yëg sax laay wax ak cant lay doon ndax buñ xoolee ki fi jaaroon rek ak ni ñu fi jaare woon rek maanaam dañuy daal di woyof toy ci ñun kon dañuy ñaan rek borom bi subhanahu wa taala mu may ñu ak yeggale ñi ñu waxee ni ñu ngi ci lak cat doon gisee mooy barab bi nga xam ne garab yi xeer bi nga xam ne fa la ndox nekk di wàcc ñaari fi dañuy escale noppalu tuuti xewlu julli mën a yeggaat waaye ren daal wax dëgg yàlla karawaan bi kawe na njort ndax gis nañ communication bi ci am wax dëgg yàlla waa ñoom sëñ Motula bi ñoom sëñ Xaadim def ko ci ak yéen ñi ak ñoom soxna Nabu soxna Seydou mu njëgën ak wax dëgg yàlla jéego yi ñoom Baye Cheikh Mbeng sëñ Kàllam ña ngi dox sëñ Seexuna Buusa nga xam ne kilifa yi wax dëgg yàlla taxaw ci njabootu sëñ Touba gépp wax dëgg yëkkati ci ay kàddu mu doon loo xamante ne bii mayaat na ko aw dayoo woo xamante ne bii wax dëgg yàlla kawe na suñu njort ndax gu daan yi 4 bis daan am yenn saa wala 3 bis ren 6 bis yu mag ak ñaari bis yoo xam ne jiitu jënan ak itam beneen oto boo xamante ne bii dafa jiitu muy góor yàlla yi dem topp do liggéey kon wax dëgg yàlla lu mu daan am rek am nañ lu faw fa njort tey jii waaw wax dëgg yàlla yéen itam ñu ngi leen di sant baax yoonu géej gi dama ko ñëpp ñaanalal te it sonn nañ ñoom ñii moom sëñ Baddo sëñ Kàllaam Ñang Cheikh Mbeng kenn ku ci nekk coono boo xamante ne vraiment bëgg murit bu fi ñëw rek sa xol sedd guyu rawatina nun waa presse mu taxawunu nag kon sëñ Xaasim jërëjëf sa kàddu yi waaw kàddu yi mujj daal mooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñii ñu àndandoo ñëpp xol yëpp li ci nekk rek mooy xeñtu mbirum sëñ Tuubaa suñu borom yeggale ko ba ñu yegg ci jàmm siyaare ci jàmm lañ fa war a def lépp ñu def ko muy njàngum alquran la njàngum xasida ma ak itam waxtaan wi nga xam ne sëñ Ahmadou Mbacke moom lañ àndal ak Baye Dame Mbaye te gis nañ li nga xamante ne moom lañ tàmbalee ci ca Libreville suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ àndal itam muy Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Mountakha nga xam ne Serigne bi yabal ko moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax ak sëñ Cheikh Khadim Fall moom itam jox na bis bi dayoo woo xamante ni wax dëgg yàlla lu kawe njort la kon daal sëñ Mamor ñoo xam naa li des dañ koy dagg rek ba dem ba ñëw waaw bu demee ba ñëw waaw ñaata ñu ko dugg waaw yooyu yëpp nga préparel ma ko ñaata aksi démb ñaata aksi bu yoonu njëkk wa loolu yëpp nga préparel ma ko bu déwénee ñaata ñoo war a ñëw ak fan la ñuy jaar ñi koy seetaan bëgg a ñëw ci affaire bi te xamuñu fu ñuy jaar loolu moom foog nga préparel ma ko buñu àggee maa yomb incha allah bu ñu yeggee rek jërëjëf Serigne Xaasim sëñ Fallou ngi nii waaw sëñ Fallou sëñ Touba man bëgg gi daa gën a yokkaat te bala ma wax dara damay ñaanal sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tànn wér tey ñaanal bépp murit boo xamante ni da ngaa bëgg sëñ Touba yàlla na suñu borom defal tawféex ba nga ñëw fii boo ñëwee Gabon di nga gën a xam ne sëñ Touba amut morom man sëñ Touba dama ko misaal ci sama xalaat bopp dama ne bu ma ko bëggoon benn fi ne bëgg naa ko téeméer ngir maanaam sama ñëw fii moom damaa gën a daggewaat dañuy ñaanal bépp murit boo xamante ni bëgg nga sëñ Touba rek suñu borom defal la tawféex ba nga mën a ñëw fii siyaar si ñëw visiter Gabon di nga gën a bëggaat sëñ Touba
te it di nga gën a joxaat war ma xasida yi ndax ay coono rek la ko doon bindee ngir jëmmi Seydina Muhammad wallahi lazim jërëjëf loo may ci nobul ba engagé ba xeex ca guerre ba nduroowul ak civil keroog fa yor ba nobul engagé ba xeex ca guerre ba nduroowul ak civil keroog fa yor ba baay la ñang nee na sëñ Fallu ñoo ngi taxaw ci sa ginnaaw jublu la wan ñeneen gannaaw sëñ Fallu foo mën a jëm yóbbaale noo yàlla ak sa barke ñoo la gëm. noo ngi lay siyaar. sëñ Jili Fall moom sëñ Modou Ablaye moom sëñ Ablaye Fall ndar moom maam Cheikh Rahim Fall gungeer magam sëñ Cheikh Khadim sëñ Jili nan nga yëg àll bi nga doon. waaw santaat yàlla bu baax rek santaat suñu jàmbar suñu tubaab xale bi di xam ne suñu borom bari na lool waaye suñu borom lépp kenn suñu ko bàyyi woon rek ëppoon na xam na fi jëm ci maa yomb xam nañ ni fii ñu ko indi woon sori woon na lool wat na tiim ak ginnaaw fii xam nañ ne woon dinañ jéem a doy dafa demee tiim ak ginnaaw suñu borom dogal mu dem di si waat ci jàmm yàlla dem sant yàlla baax ndax yóbbu fii moom ku fi indi woon mën naa ñu feneen ko dañ ko waaye moom rek dañ ko yóbbu mu di si waat kon nag alhamdulilah. sa waajal dañ ko doon wax naan li lépp yow. waaw Cheikh Rafa loolu lañ ko waxoon waaw ndax booba jëloon na Sëriñ Tuubaa teg ko fu kenn tegul waaye dafa waxoon ne Cheikh Rafa daa ko sama yàlla teg ma loolu Sëriñ Tuubaa ko waxoon boppam waaye doolu waat waxaat ne Cheikh Rafa daa waxoon ne bañ ko ñëpp naan li lépp yow dama lii aw xas la waaye ëllëg aw tagg la kon xamoon na ne jàmbaaram ji dana dem dana delsi te bu ñëwee ñëpp am ndam asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ Maam Mor. sëriñ Maam Cheikh Mbodj moom sëñ Modou Mbodj di sëtub di koo xam ne maama ma jëkk a jox Cheikh Ibrahima Fall oto waaye nag di bokk ci kër sëñ Mortala Fall ci côté wuy juróom bu jigéen sëñ Maam Cheikh yoon wi ñu dem muy maa yomba ak li ñu jotul dugg ndax koo bëgg ci moom noflaay duñ ko fi indi ak lan nga ma jàngatal ci li waaw xam naa ñun de moom dañuy sant si ndax xam nañ ni suñ jàmbaar ja di Serigne Touba am na large victoire ci noonu l'islam am na victoire bu rëy ci noonu l'islam kon ñun dañuy sant si waaye nag li lay xamal ni am na ko am na ndam mooy suñu jug gi ñu jug mat ñeent ci téeméer bi nit tey jëm fu mu nekkoon di santi ak a ñaani ak a fàttaliku loolay xam ne Serigne Touba ndamam rëy na ci noonu l'islam waaw fu mu dem ndam la fa am nag amul fenn fu mu dem te doonu ndamul lislaam doonu ndamul taalibe yi kon fépp war nañoo fexe ba yaatal ko ñëpp yëg ko ñu jug di ca dem di siyaare di ñaan di sant ndax loolu rek a fa def. moom xam naa biñ fi daree jaar rek mu xaw a yàgg ndax xam naa fanweeri at ak benn ci ren 95 ba 2000 xam naa 24 ñu ngi koy jaar fii di topp jaar-jaari Sëñ Touba. jaar Sëñ Touba nag boo koy topp yaakaar naa dina ci am étape yoo xam ne da nga koy tëb ndax am na ay barab yoo xam ne sëñ bi jaaroon na ci yoo xam tey jii barab yooyu sotteetul ngir nit mën caa jaar ndax kenn ku ne xam ne ni yoon wi jamono jëf Sëñ Touba di nekk en 1895 yoon wi amu fi woon ndax Mayomba gee ñu jëm booba jamono dara likkalewu ko ak Gabon waaye Mayomba booba moom mi ngi dépendre ci Luango gi nga xam ne mooy actuel Pointe-Noire Brazzaville coiffé ko nga xam ne jooje jamono yoon wi nu jaar ab forêt la boo xam ni maanaam ca jooje jamono ji Sëñ Touba di jaar waaw ba jamono ji sëñ bi di jaar booba jaarul fii ndax booba jamono fii ab forêt la te dëkk ba ñu jëm muy Mayomba booba ci Congo la bokk nga xam ni Brazzaville ci boppam maanaam boo xamee ni bëggoon nañoo déplacer dara dañuy ñëw ci dëkk bi ñu naan Luango nga xam ne moom mooy Pointe-Noire di ravitailler lépp loo xam ne booba jamono Mayomba soxla na ko waaye sëñ bi nag moom bi muy ñëw kenn ku ne xam na ne bu fekkee dégg nga li sëñ Moussa naan Kablo-Bissa moom mooy Kablo-Pes mooy deuxième capitale économique Gabon bi nga xam ni moom ab île la bu nekk fi ñu naan ko Port-Gentil noonu la sëñ bi jaaroon di ko jaarle ci ay gaalu géej di ko joow ci ndox yi wuute ndax kenn ku ne xam ne sëñ bi muy jógee Libreville ñi ngi ko joow ci ndox moo xam ni ma nga taqalu ji ak géej ga ci ginnaaw fu ñuy wax Point Denis ku ñuy wax Denis Rapacombo moom ba tey ji ay askanam fa ne mu mel ni moom boo toogee Libreville di jàkkaar ak moom waaye ca ginnaawam nag xaw a féete ci wetu càmmoñ
foofee la li ñuy wax île de Perroquet nga xam ne moom la sëñ Moussa Kanam île du Bouriki bari xelam lool njuuma yaa ngay cuur ki noonu la sëñ Touba wéyee nag jaari Port-Gentil Cap-le-Bissau nag foofee nag la Océan Atlantique bi jaar fa la sëñ bi jaare nag ak gaal ñu di ko joow ba àgg ci ndox mi nga xam ne moo nekk Mayomba ñu naan ko fleuve Bagno le Bagno boobu fi mu taqaloo ak géej gi nag boo demee embouchure baa nga fa embouchure boobu nag nga xam moom lañ naan bël ba bu doon ci Ndar foofee la sëñ bi gaal gi wàccee géej gi nag dugg ci dex gi boo demee ba ca mission catholique boobee nga xam ne dinaa koy faral di wax at mi ñu fondé Touba rek muy 1888 labbe yi ñu ngi ñëwoon Mayomba 1883 lañ fa njëkk a ñëw waaye ci 1888 nag maanaam la ñu fondé ak mission catholique boobu nga xam moom moo tudd Sainte Odile fu barab boobee nag dafa xaw a mel ni soo koy seet day mel ni fu ñu waajal ngir sëñ bi ndax liñ bëggoon ci sëñ bi wala li sëñ bi bëggoon ci boppam foofee doo nga la mën a amee mooy foo xam ni mën nañ faa téye sëñ mu nekk fa juróomi at yoo xam ni waa Sénégal ñoom kenn du xam ci moom dara jàppoon nañ ni tamit séquestration lay doon mooy tëj ko ci barab boo xam ni du mën a doxi ay yitteem du mën a sottal dara waaye teewul nag loolee ñoom léeg-léeg sëñ bi réer leen ñu am ay jamono yu ñu dul xam ci moom dara su ko defee kon daal Mame Mor lii ñuy def li muy métti métti doon 819 kilomètres de Libreville à Mayomba maanaam doonul dara ci li sëñ bi rek waaw ndax sëñ bi moom ci gaali géej lañ ko doon jox tam yàgg fi lool am fi juróom-ñaari at te ba mu fiy ñëwit ay noonu ma ko fi indi amul woon kenn koo xam ni amoon na fenn foo xam ne am na sañ-sañu féete ko fa kenn na mos a jóg nii luñ ma fayati ci 100 weer man Bamba laa ko jox muy Sidi Mabo ci làmbana gi fekk da nga dégg la sëñ Moussa Ka wax ci Jësaaw Sakkoor keroog la duudu ma may mere Sidi Mabo di ko fital far mooy bal ba dal baaw ba mooy secrétaire boobu nag bi yàlla dogalee mu fital ko ki la ñu jëlee nag moom duudu ma mbay moom ci boppam tëj ko kaso folli ko maanaam moom Sidi Mabo nag moom moo mujj remplacer secrétaire boobu ba ay askanam a ngi fii ci lambar na yoo xam ne xam naa lambar na gi la amee woon waaw jërëjëf